La coalition Benno Boku Yaktar est aujourd'hui sur le terrain. Et vous avez pu identifier toutes ces identités remarquables qui la composent. Et nous sommes tous déterminés à mettre en synergie nos compétences et nos ressources pour relever le défi du développement de cette ville, le défi du développement de ce département, le défi de l'émergence de la Casamance. Di len wax ne depuis dem ñu ngi fi ci Lindiane buñu défé ñaa ñetti def 3e réunion mu ngi ni ñuy def depuis dem bir Lindiane lolu pour won len ni Lindiane amna fuñu ko tek Lindiane bëgg nañ ko liggéey bëgg nañ population Lindiane yi xamné tay sen choono lañu jog pour fajj politiciens yi mënuñu buñu soxla Lindiane ñëw fi buñu leen joxé victoire ba paré ñu bayyi Lindiane lolu dafa ra dañ té ñun dañoo jël décision ci sen jappalé ci barké suñu borom bo leen téggé mairie bi suñu loxo ak conseil départemental bi suñu programme bi nga xamné mom lañu yor bu pour défragilisation Lindiane lañ koy tambalé. Parce que c'est une question de justice. Muno gis koñ bi nga xamné ñu upp ci Ziguinchor sor fa lañuy yéwo am ay problème te do ko andil ay solution. Donc jël nañ engagement Seydou Sané ak man bëss bo lay ñu voter lé bañu tok fi nga xamné mom la Macky Sall bëgg dinañ jappalé Lindiane dinañ défarat Lindiane dinañ fexé ba Lindiane bok ci quartier yi nga xamné mo dakh fi ci Ziguinchor. Lolu nak pour ñu mëne ko def il faut ngeen xamné opposition mënul défar dëkk bi. Xalé yi wax nañ ko dañoo sonn dañoo bëgg liggéey kenn musul gis opposition buy joxé liggéey kenn musul gis opposition buy joxé liggéey. Jigéen ñi wax nañ ko dañoo soxla ay financement musuma gis man opposition buy joxe financement. Donc dama bëgg ngeen wolu président Macky Sall bi nga xamné mo tan Seydou Sané tan Benoît Sambou na leen dem leen ci wa Ziguinchor ngeen wax leen ñu tek ci sama loxo mairie bi ak département bi ndax mu mëna gëna jappalé Ziguinchor gëna mëna jappalé Casamance. Donc gis ngeen quand même le président Macky Sall def fi ci Casamance bu len digé ku len dig agn ku len jox agn bu len digé reen ngeen war ko gëm te président nak fassiyene na gëna défarat Ziguinchor ak Casamance te wax nako ba paré deg ngeen ko ci conseil des ministres. Amna yo xamné waxtané nañ ko Seydou Sané man ak mom amna yo xamné promettre na ni saay buñu jëlé Ziguinchor tek ko ci loxom Ziguinchor dina bok ci dëkk yu gëna neex yu gëna naat ci Sénégal. Gis ngeen région Ziguinchor moy région mi nga xamné mom lañu investissement état yu gëna bëri fi lañ ko def ci Ziguinchor. Donc nañ wolu président de la République nañ wolu leader yi nga xamné ño nek tay ci coalition Benno Boku Yaakar ñun ñëpp ay doomu Casamance lañu amul naxanté xam ngeen fuñu dëkk xam ngeen xam nañ fu ngeen dëkk buñ leen naxé tamit xam ngeen fu ngeen ñuy fekk. Donc buñu bayé lepp bayé suñu soxla yépp ñëw jël suñu engagement tak suñu tubey tank tak suñu dal pour jappalé Ziguinchor pour jappalé ndaw yi pour jappalé jigéen yi ah bu yobbo ngeen xamné fassiyene nañ ko def te dinañ ci xal suñu tanku tubey.